ay lien tey ñu ne sax ñoom dañ doon wallaate li nga xamante ne bi moom moo di jàngoro ji ñu am ci ak tayef bu doon lu gaaw Cheikh Bachir loolu yow bi nga ko c'est-à-dire bi nga ko déggee ci réew mi wan jàngat nga ci am waaye itam wan jàngat nga ñu ci mën a defal nii rek très rapidement askan bi jëriñoo ko comme ni ko Sénégal yëpp gisee mu jaaxal leen bouleversé leen metti yéen très bien maanaam dafa benn point boo xam ne ci laay gën a teg sama baram mooy xale yéen ciy tudd il paraît que y a beaucoup d'enfants ay xale képp nga ciy dégg c'était un réseau boo xam ni il prenait man ban waxee rek sama xel ci ñoom dañ may taalibe yi wallaay taalibe yi parce que ñooy c'est une couche très vulnérable ay xale yoo xam ni jur nañ leen sànni leen ci mbedd te loolu kilifa yi war nañ ci taxawaat waxaat ci kenn xeexul diine kenn xeexul daara mais am na loo xam tey jii da ngay xool rek sa doom tey jii ba xale bi ngay doon mu am ñetti at man des fois da ngay xëy fajar gi mais xale yi groupe xale bi lay di ñëw fi mais da nga naan ñi ban temps la ñu am pour jàng léegi xale yooyu man bi ma waxee ni am na ay xale yu ñu ci daan jël rek daan leen exploiter sexuellement man ci xale li ne des enfants défavorisés rek man sama xel ci taalibe yooyu la effectivement il s'est avéré que c'est waaw am na ñoo xam ne aussi non lu nekk la te xale yooyu tey jii mën naa am wàll nañ leen jàngoro boobu ñu war a màgg ak jàngoro boobu ku ci amul chance peut-être sax doo gudd fan mais ku ci dem ba màgg tey jii ay nit lañu ay góor lañu mën nañoo toll tey jii ci ñoom war a dem war a yori wuti soxna tey jii kon wàllante boobu kon fan la yem ça veut dire c'est une bombe sanitaire boo xam ne mu ngi ci dëkk bi te loolu aussi ñu ngi ñaan kilifa yi ñu gën ci bàyyi xel jéem a enquête boobu ñu gën ko ñu cerner xam naa sax dañ la forom parce que nag ils sont très professionnels cerner ba tey jii fexe ba réseau yëpp ñu mëdd ko xam données yi am xale yooyu bu ñu leen mënee topp jëm leen récupérer jëm leen a faj pour revenir nag ci la nga wax nag moom bettange ci yenn profil yi quoi que nag am na ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla yi nag bettuñu kenn nag ban lañ ci tuddee moom bettuñu kenn nan waxante dëgg parce que yéen nag ñu wax rek góor moom day dañuy góor quoi góor mënoon nekk ci yenn yi ba pare tuwaarkal la waaw loolu moom vraiment aussi éducation nañ ko doon bàyyi foofu it aussi suñu mbokki soxna yi dem man fële bi ma jëlee parole ci ko wax naa ko parce que gis na ni ñoom ñëpp jëleen di gën a defal promotion ak di leen siiwal jigéen ñi la suñu bokk jigéen ñi la mais ndax bëgg nga sa doom mel noonu jigéen góor gu modde di wax di rajo di def ñu kenn xamul nga xam ne nit ñi da nga koy xool di ree yow nga koy encourage ci loolu mais mets-toi à sa place ndax tey jii bëgg nga am doom ju mel noonu ndax bëgg nga am feebar bu mel noonu ndax bëgg nga tey jii sa baay maa ngi jégal ci kàddu yi ñu koy génnee image ngay xool naan kii mooy sa baay te ñu doon def kon aussi jigéen ñi nan bàyyi loolu amul solo tey nag xam ni li yàlla bëggul mooy li bon tey nag nee nañ xaw naa tukkal àdduna ci ngóor jigéen parce que ñoom dafa tukkal sax seen àdduna waa nitu luut yooyu mais ñoom ñëpp la faagaagal loolu moom c'est factuel kon nag aussi li ñuy dund nii wax dëgg yàlla bu dakkul it daanaka agenda la boo xam nag Occident la jógee parce que ñoom comme que dañuy xeex islam dañuy xeex suñu borom dañuy xeex diine dañoo jàpp ne yàlla gën a bañ moom la ñuy daganal kon fexe ba góor jigéen law yaa fi bokk seen i agenda man nii j'ai été le coordinateur de ànd sàmm jikko yi dans la diaspora ay années waaw ay années yu bare ba tey ji sax y a pas encore d'assemblée générale pour loolu ñu dindi ko waaw parce que ñu ngi xaw nañoo xat ba ñu ngi ci yeneen activité mais nag am na lu bari lu nga xam ci agenda yi fa mu tàmbalee fa mu doxee ba mu ñëw lu bari dañ ko dund en direct xam nañ ko ci xam ni agenda la buy yàq kon loolu nag aussi autorités yi nga xam ñoo leen dénk suñu réew mi ñoom ñoo ci war a jàppale tey nag ñu ngi ciy defi jéego parce que lii ñu nangu nii tey jii mooy loi bi dugg ni assemblée te ñu wax ko te gëm naa ne dagam conseil des ministres la ko waxee dana jàll à l'assemblée ay at ñu ngi ko doon xaar ci ñi fi jiitu woon te mosuñu ko naka def kon ñoom on le dit bravo et bon courage et tenez bien très bien mais laataa ñu ñëw ci loi googu noonu dañ ci yaatal ci kanam ñi koy def du wàllum ñàkkum koom moo leen ciy dugal ndax bu ñu xoolee ñi ngi ciy tudd waxtu yi may wax ak yow macha allah sunu borom dimbali na leen ci seen àddina yu bëree bëri tey mën nañ ci mucc ci wàllum pauvreté ya ci aju lan nga jàpp ne ci côté googu moom moo leen ciy dugal ndax ak tàmm la ndax ak tayef la waaye itam ndax seytaane la ndax lu mu mën a doon lan la lan nga jàpp ne tey moo ci dugal ñooñu ñu ci tudd. non c'est tout moom aspect économique boobu ñuy wax parce que mooy li nga xam ne tey ji xale boo fore ci mbedd mi muy fanaan ci mbedd mi lu ne mën koy fekk boo ko jëlee saa yi dugal ko ci kër jox ko yére di ko sang muy lekk naan déjà am nga benn situation de précarité boo ko génne dugal ko ci xam foofu kon tey mën nañu wax ci caisse économique même boo ko joxul xaalis ki nga xam ne tey jii dafa nekk commencé majeur un adolescent commencé am ñu muy bëgg na téléphone bëgg na yére te loolu fekku ci kër gi parce que baay bi jàmbaar la daw na muy bëgg de mënu koo jox yaay ji mu ngi daw muy bëgg de mënu koo jox mais xale bëgg na ay téléphone bu génn moom ko bëgg nay sol ay dàll yu rafet bëgg nay sol yére yu rafet bu amul tuuti ngor mën naa basculer ci loolu waaw loolu aussi kon as bu war na léegi li ci des aussi nag mooy bakkan xam nga saytaane toujours moom suñu noonu la kon dañuy xiirtal ci lu bon d'accord tey lépp day dugg après ci bakkan
mooy cet instant plaisir là bi nga xam tey jii waaw ci yooyu toujours rek mooy lan la ciy fekk te daanaka li boo ko defee sax da nga koy rëccu après mais nag le problème mooy dafa am loo xam ne boo ñu xasee bu dugg ci engrenage caaxaan gënawul ci xam par exemple tey jii man nit ki mën na benn instant faqastalu juum mais après am regret waat ni nii du ma ci delluwaat tuub bu sell googu nga xam ne dañ koy wax ci diine te Sëñ Tuubaa duñ ko jàngal mais dafa am loo xam ne boo ci duggee mooy lu bone noonu comme ko seqal tey ji bu xasee ba am yow ba am preuve bi il te tient il te tient tey boo caaxaan génnewu la ci xam nga tey ji góor bu juum par exemple def dara warut waaye tey jii bu ne bëggatuma koo defati kenn mënu ko ci imposer waat ba mu def ko mais tey jii góor goo xam dafa nekk ci posture bu xaw a bu jéeme bu parce que dafa ridicule xam nga góor bu ànd ak borom góoram image boobu tey jii mais yow adduna bi tukki mooy gën loolu nit di ci teg bërëm kon kooku nag tey jii yow dugg nga ci engrenage boo xam ne mooy daanaka fu mu la soxlaatee wala lu mu bëgg loo def la koy def la malheureusement te yooyu yëpp nag ay lintal ak aussi drogue bi nga xam ne ñu ngi ko ciy tudd drogue boobu yaa koy faate parce que en général waaw parce que quand on utilise la drogue moom nit ki buy jël drogue moom daanaka il est capable de tout faire parce que drogue moom day jël nit insaniya gi nga xam ne moo nekk ci muy nit gi nekk ci yow doon da koy dindi ba mu set léegi yow daf lay am jaay yàlla yóbbu la ci bàyyi ma malheureusement parce que loolu jëfi bàyyi ma la doon gis sax xaj li ko def waxuma la ndax ci enquête yi ñu jot am sax ñoom mel na ni buñ doon jëf-jëf ju ne mel dañuy utiliser dañuy consommer li nga xamante ne amul ma dem cinébar boobu amul ma dem doy waar waaye ba tey ci mbirum borom ñaari tur yi depuis un certain temps waaye itam depuis bu yàgg ba tey Jamra ñu mën cee tudd ku ci mel ne Mame Makhtar Gueye ñu ngi koy nuyu de passage démb rek ñu ngi jokkoo ak moom di waxtaan ak moom ci mbir bu waxtaan wu yaatu depuis un certain temps waaye itam depuis temps Macky Sall sous régime Macky Sall ñu ngi doon jéem a dugal loi bi nga xamante ne moom moo di criminaliser mbirum borom ñaari tur yi ba fii may waxee yow ñii fi ne tey ñoom ci seen bopp seen campagne mu doon bokkoon ci seen ay promesse de campagne